mooy tax fase di am te jikko yooyu cëslaayu ci wàllu moral. ok jërëjëf sëriñ Mourtala, jërëjëf soxna Bintu, jërëjëf soxna Loota. mbokk yi ku wax sëy léeg-léeg sëy fase am ci fase moomu nag su ñu demee ba mu bari warees na ko waxtaan ngir mu deltu ginnaaw. ab sëy wax naa léegi ne bu amee ci diggante ñaari way dencante ku sañoon bu ñu tàggalikoo kenn ka wuy ji borom, ndax yi dagan yépp soxna Bintu soxna Lootu tudd na ko léegi fase la ci yàlla gën a bañ, ndax ya cay topp ci ay jafe-jafe laal rawatina bu ca doom juddoo looloo tax lislaam ne dagan na, waaye bokk na ci li nga xam ne suñ borom daf koo bañ moom fase. fase mu nag sëñ Mourtala su fekkee ne li war a am na kenn waxul ne du am, waaye balañ caa àgg dëgg-dëgg dana jafe nit fase, ndax l'islam ni mu jàngalee buñ ko respecté mën na am danañ am solution bala ñuy egg ci fase. yàlla mi yoonal ab sëy xam na ne diggante ñaari way dencante bëñ ak làmmiñ la, bëñ ak làmmiñ du ñàkk bés bëñ gaañ làmmiñ, waaye nag lam koy gaañ du tax làmmiñ ne damay beru, lu mu metti metti dañuy ànd. yow kay gaañ ba ngay faj ca làmmiñ wa, waaye bëñ bi du beru ak làmmiñ. bu kenn kër doon mucc kër sayyiduna Muhammad mucc sallallahu alayhi wa sallam, te kër gi daana jax ba alquran di wàcc yaa nisa annabi lastunna ka ahadin min annisa. bu fekkee ne alali adduna moo leen tax a jóg fa ta'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila, waaye fekkee na fayu yàlla ngeen séentu ak fayu ëllëg yawmal xiyaam fa inna allaha a'adda lil muhsinat minkunna ajran azima. kon kër gi daana jax ba sang ba sax alquran bi waxanteeg soxna yi moom mii ngeen nekkal in tallaqakunna amaana suñ borom soppil ko ay soxna yoo xam ne ni muslimatin mu'minatin qaanitatin taibatin abidatin saaihatin tayyibatin wa abkar. kon bu tàggale koo yéen in tallaqakunna yàlla mën na ko wutal ñu leen gën. kon bu génn kër doon mucc kër sayyiduna Muhammad mucc. moo tax yónnent bi daa joxe ay misaal yu bari ci ni ñu yoree soxna. bi mu yoree ko soxna ni mel amin lañ ko tudde woon, bi mu yoree kenn it gis nga ko nam dundeek moom ay exemplaire la doon jox ci borom kër bu yoree benn soxna. ba mu yoree kër gi doon mbooloo it gis nga ni mu leen yemalee. kon sang bu moo nekk roykaay. kon diggante ñaari way dencante mënut a ñàkk ay jafe-jafe, waaye nag jafe-jafe yi léeg-léeg ñay nekk ci sëy dañ dul xam nuñ koy lijjantee. moo tax saa bu jafe-jafe amee rek fase fay sës, ndax ku am jafe-jafe te amoo solution la ngay jëkk a jot rek ngay def. et pourtant l'islam tëral na bu jafe-jafe amee ci diggante ñaari way dencante niñ koy lijjantee bala ñu egg ci fase. ba ci njëkk waxoon na ne su ngeen amee jafe-jafe rek soxna si fa'izuhun waar leen. yow borom kër bi waaral sa soxna si, yàlla na fekk nga am loo ko waare nag, waaye takk soxna si te xamoo tus ñaari baat ñett nga ne may naal sa baat cam loolu bu góor du ko def. kon fa'izuhunna lislaam nee na nga waar leen. ay diw ragalal yàlla, diw xamal ne say jaamu yàlla la. am nag ay aaya yoo ko dóor sax bu ko defee boo ko waaree day am solo. mën na fëggal buntu boobu mën na am wàcc doo egg ci fase. bu fekkee waar nga gisul ca wahjuruhunna loolu it ay wax la, waaye loolu maa ngi ñëw ci kanam. nee na nga waar lu am solo li nga koy waar na fekk mu nekk ci yow.
ndax cause bi bu fekkee ne ci yow lay juddoo it lijjanti ko du yomb waaye nag bu féete ci yow lu ñuy xam yi la ca kanam mais jaaral ci bunt bi rek ñu lijjanti mbirum soxna si ba noppi fay sooxun na war ko soo ko waree bunt bu jëlu wax juróoxun na lislaam nee na nga togg ko li mu soxla ci yow xañ ko ci kaw lal amaana boo ko defee dana yaru waaye yow it bu ko xañ sa bopp loolu dana ñëw ci kanam contraire boobu téel ma ko dégg muy ñëw insha allah kon nee na nga cause bu njëkk bi moom da ngaa waxanteeg ruuxam bu ñaareel bi da ngaa waxanteeg moralam tongu ko tere ko sa bopp ba xam dana yaroon déet am na ñoo xam ne nii mënuñoo muñ loolu boo leen tongoo ñu yaru dañuy dellusiwaat ci yoon wi fëggal bunt boobu ba xam waar nga mu lànk nga tongu ko mu lànk lislaam nee na wadribuhunna gàccal ko waaye nag gàccal googu sëñ Murtala dañuy xam nan nga koy defe gàccal gu da am nuñ koy defee de du objectif jigéen boo koy duma nan nga koy duma loolu dañ la koy jàngal duma ci bopp dañ koy jàngale niñ koy duma sëñ Murtala mooy ni Oustaz Sall jàngale Alioune Sall nee na nii la ñu duma soxla ndax du objectif nga di ko duma bëggoo ko duma yow daa am loo bëgg rek nee na da ngay bàyyi ba ayee ci moom lii moom Alioune Sall moo ko wax nee na da ngay bàyyi ba ayee ci moom nee na nga dem ci yarini may dagg ci sas cari ji yu daw yi nga dagg ci sas cay bàyyi ba mu sëgg fi mu sëgg def waajtaayam ba noppi nga ñëw ne ko cirib ne ko xanaa waxuma la nga def nagam daal di koy jiitu ci jooy yi nee na jigéen borom këram bu jooyee ci kanamam day wàcc xaw ma woon dama xam ne bëgg ma la duma bëgg ma loon duma gañal rek ba naa nga jooy jibal gañu rek léegi boo jooyee ci kanamam mën naa wàcc jigéen moo xalaat ju dof ba dopp por la borom këram di jooy mu lànk waaye lu ëpp ci jigéen ñi mënut a dëgërale borom këram di bis yi jooy te wàccu day wàcc baal man égout fii nag xaw ma woon ne nii ngay def kat nañu wét nag bàyyi lii bu ma jaaxal ci guddi gi loolu nga bëggoon am nga ko di wàcc doo nga bëggoon am nga ko am ko waaye fob yi yar fee naan damay dóor ay xët wala ngay fob di fexe di kaj jafe moo tax ku fi duma soxla ñàkk ndax danga xamul nu ñu duma danga ko fi dóor mu dem kër bàyyam na dóoralu ma kenn mbaam far ko téye sëy ba far fa tas déedéet da ngay xam ni ñu duma léegi kon fëgg nga ñetti bunt yi bu amul solution ba tey maa ngi lay bala nga egg ci fas rek waar nga tongu nga duma nga amoo solution l'islam nee na kon mbir mi daf leen a dépassé mën na am jafe-jafe du ci jigéen ñi ci yow mii la te yow mënu àtte sa bopp kon nag xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha nañu woo nijaay ya ak bàjjen ya ak yumpaañ ya ca côté góor ga am woo yumpaañ ya ak bàjjen ya ak nijaay ya ca côté jigéen ñi bokk daje waxtaan suñ dajee waxtaan te teg ko ci dëgg fi jafe-jafe bi am dañ ko xam buñ jaaree foofu nag te solution amul foofu nag li lislaam door a wax ne sëy kon du kaso comme li jënt ne mëni suwala kon kenn ku ne na dem wa in yatafarraqa yughni llaahu kullan min saati mën naa am kii daa mënta nekk ak moom waaye amaana bu àndee kenn mën nañoo nekk kon gis nga sëñ Murtala fi ngay jaar bala nga egg ci fase mu nag sabab yi koy waral ci wàllu jikko ma tënk dama koy tënk am na loo xam ne wàllu jikko la yàlla ni yàlla may am njub waaw nit bu jubee ku mu yor dana yàggal moom waaye nit ku amul jikko waxoon naa léegi ne koy may soxna nanga ci fekk ci moom jikko ju baax jikko jooy tax du wor bari na sëy boo xam ne li ko andil jafe-jafe kenn ci ñoom moo wor dafa trompé kii daa trompé soxnaam wala mu trompé borom kër jikko mooy dox sa diggante ak trompé ki nga àndal te trompé bu xasee am ci diggante ñaari way dencante wóolante du fa amati su fa wóolante amut ëpp sëy du fa normalati kon nañu fexe ba boo xasee dugg ci sëy nga sàmm jikko ji mooy lan man rus naa di def luñ may xeebe ndax borom soxna la rus naa di def luñ may xeebe ndax borom kër la comportement boo yoroon te jaaduwul da ngay respecté ki nga yor kon jikko ji ci jiitu mooy lan mooy na nga moytu wor moom ku koy def ci sëy rek
xamal ne sëy mënu fa normal ci ñaareel ba mooy jikko yi mooy tax doo ko wax bi ngay labat loo dul def li may wax nii saa bu amee rek fase du am loo koy wax ci jamono ji nga koy labat bu duggee ci yow da nga ko wéyal du dugg ci yow rek daal di xam ne da nga bëggoon a jot ci moom mel ne leen moo xam góor la moo xam jigéen la góor gi li ngay wax na nga sàmm sa jikko ba respecté ko jigéen ji ni nga mel bañ lay takk na nga sàmm sa jikko ba respecté ko yéen ñaar bu ngeen respecté li ngeen waxal contrat la contrat bu ngeen ko respecté dana jafe góor mu fasante ni contrat nit ke mu séqal contrat ba jox respect contrat ba mu cay génn ndax ñoom ñëpp buñ joxeel buñ defee lañ wax kon jafe-jafe du am ci buntu boobu kon ba moo ñaare bi ko ñetteel mooy lan ci wàllu jikko am na ñoo xam ne dañoo maanaam jikko bi ñuy wax violence day dund ci ñoom jigéen dafa laaj yow góor gi ñewent boobu na nga ko koy jox ba mu yëg ko dana yëg ne yow mi da leen ko yërëm sooy wax ak moom kàddu gi nga koy waxee bët yi nga koy xoole ni ngay jëflante ak moom geste yi nga def maanaam bu mu ko doon tënk mooy joge daal bu joge da ngay jàpp ne jigéen rek ko def góor dafa war a joge góor dafa war a joge sëñ bi ñun ñu ngi koy jàng ci Sayyiduna Muhammad suñu nopp sang ba suñu société moo ñu mayul jàngal wax leen li waaye ñun ku yor soxna léeg-léeg nga gis waa joo xam ne daa takk ab maanaa ab jànq ba ne ko sëñ bi nañ génn doxantu mu ne ko du ma sa morom kay ñu génn doxantu mu ne ko du ma sa morom de luy du ma sa morom fii moom sa morom la fii nii yaa ko takk di yaa ko fekk ci jànq tax ma ne génnal doxantu ji laa wax yooyu daa am yu muy jur moo tax genn kilifa nee na képp ku fi takk soxna bëgg ko mu toll ci cëpp-cëpp mu ñëw cëpp-cëpp ja ba far tàggoog moom keneen dana ko jël tàggat ko di ko jariñoo sa xol di dagg da nga ko war a muñal ko rek ay cëpp-cëppam léegi rek mu daj bim comme yaa ci dugg nag fekk ko ci jànq gi dund koog moom rek bu ne la kaay ñu doxante génnal doxante bu ne kaay ñu bëreel sax bëreel dara nekk si bëreel rek maanaam man de wóor na yàlla ku ma woo ne kaay ñu bëreel xay lu ci nekk bëreeg sama soxna ci biir kër gi dara nekk day yokk sa daraja rek léeg-léeg sa nga ñëw ne ko lii lépp ci wàllu gis nga sëy dañ koy suukar nga romb ko njoos ko ne ko sama njoosu dem mu topp la di la dàq du la mën a jàpp léeg-léeg nga woyofal xel wi mu jàpp la léeg-léeg ngeen rawante nga raw ko ci ëllëg si ngeen rawante waat boo dawee mën nga ko raw waaye nga gàttal sa say jéego mu rawal maa la raw tey waaw yooyu day neex ci kër gi waaye kër goo xam ne ab kaso la rek lu mu la wax ne kañ def nga lank fermer sa porte yëpp waaw góore waay fi mu ne nii bi mu naan la kaay ñu génn nga naan ko duma sa morom ba nga koy labat doo ko wax bi nga ko bëggee soxla moom waxuma la sax nga naaw kaay ñu génn bu ne la kaay ñu génn nga génn comme kay fee ba nga koy labat sa morom la woon bi ñëwee ci kër gi sa morom la laa wax génnal ay xataa sax bu ñëwee bu ngeen demee ba doom sosoo ca toujours maa ngi ci cadre ñëwante jigéen ji yëg ne am na foo ko féete mu jógee marché ñëw ne la nijaay kaay xool li ma lujum yi li may wax nii nag bari na ci ñoo xam ku la ko wax dañ jàpp da leeb waaw maay sa morom mooy xool lay lujum ma ne génnal xool lujum laa wax dara nekk dara nekk sëñ bi xool lujum yi loolu day tax rek du la mën a ñàkk am na moo xam ne boo ko sëy jigéen lu coow li bari du dem ndax day xam ne da nga ko ñëwant da nga ko bëgg Oustaz Aliou Sall mi ngi ci nett li ci ñëwante boobu lu am solo koo xam ne moo ko soxnaam daal dañuy xuloo rek dañuy xuloo fu ñu tollu guddeeg bëccëg nekk dafa ñëwante gi la manqué léegi nag mu dégg Oustaz Sall ne ko ci biir waxtaan mu ne soxna boo ñëwee boo bëggee mbëgg da nga koy fóon ci jë da nga koy fóon ci jë nee na fu musuñoo xëy te xulowuñu nee na tey mu egsi rek soxna si nee na góor gi egsi rek daal koy dóor fii benn ci jëbi moom mu jàpp ne lii daal ay gént la daal ndax lii mu sàmm mu dóor ko fii benn dégg ñu toog di waxtaan bi ñu laataa génnaat mu dóoraat ko beneen fii bi ñu andee reer bi comme bi ñu laataa reer mu tegaat ko ci léegi mu ne ko waaye yow man lii damay gént wala ci ko xam ne ngeen daw xuloo rek
waaye ba nga ko leeral mu wax ko sabab bi ak ni ko Oustaz Sall moom la dégg mu wax ne nit day fóon soxnaam ci jë nee na Oustaz Sall ne fi mu toog la gis soxna sa yónnee ko téeméeri 500,000 mu 500,000 bi li tax mu yónnee ko mooy lan mooy xam lijjanti gi mu lijjanti diggante ak borom këram bañ neexoo loolu la soxna moo seddu xolob soxna si ba soxna si transféré Oustaz Sall 500,000 kon yërmande ji sëñ bi baax na ci lool ñëwante ji ba ci sax li may bañ a tudd maanaam léeg-léeg gone ga nekk ci waas ba muy togg añ ni yaay di man nga raagal ma gone gi ma ne demal raaji la wax dara nekk raag sëñ bi raag man di wóor na yàlla ku ma kaay raag te fekk ma mën a raag ma dem raag yi bari na waaye xëy na li def ma bàyyi ko sonn bi benn laa ci tegaat mooy bu kenn xool ca morom ji intérêt personnel loolu it di xool ci sa morom intérêt képp loolu dana waral tas loolu moom la ñu tuddee fii góor gi bëgg a dugg ci jigéen naan mën na dara kon yow fi ne nii duggagoo waaye yaa ngi tàmbalee xool sa intérêt bopp kon yow bu mënutoon dara doo ci dugg loolu nag sëñ bi jikko bu suufe la man li ma gëm te gëm ko mooy boo takkoon jigéen joo xam ne milliardaire yow da nga war a gëm ni li koy dundal sa loxo la war a génn lu muy def nag yow baaxam bu ca teg bët jigéen jooy dund ak moom nuñ nga xam ne jutoo la mu am xooloo la mu am tegoo ci bët bal yow sa léeg-léeg sax mu yëkkati dara bëgg la ko jox yow yaay yëkkati di ko jox loolu seen diggante dara tax kon bu kenn di xool ca morom di intérêt boppam bu kenn ku ne di xool intérêt boppam yi seen diggante loolu jafe-jafe la bu ubbi buntu tas kon ñeent yi daal sëñ Murtala mën na ko jox ci wàllu côté jikko yi bi ci njëkk mooy wor borom jikko du ko def war dana indi tas ba ca teg war mooy lan mooy di wax lu dul dëgg jamono jigéen doon di nga koy labat bu duggee say loxo la nga ko waxoon na continue yow it bañ lay labat la nga wane woon boo ñëwee na continue ñàkk koo wéel dana waral seen diggante naqar ba tas man ca jur ñaar ñetteel ba mooy lan mooy jox ko sa ñewent maanaam sa mbëggeel ci wàllu yu bëree bëri yoo xam ne da nga ko fay amal njariñ ba du la mën a ñàkk saa boo génnee mu yëg la ñett ba ko ñeenteel te mu mujj koo tudd nag mooy lan bu kenn ci moom ñoom toujours ci wàllu jikko yi di xool morom bi intérêt boppam képp xoolu intérêt ka ca des mais intérêt bi leen boole yéen ñaar ci ngeen war a tënk seen bopp yii daal bu ñu ko defee bu ñu ko moytoo ci wàllu jikko parce que mën naa bañ a am waaye bu fi nekkee rek waxtu wu ne parce que mën naa am te mel ni benn bu ci nekk xañ na buñ ci dëppoowul 100% itam xam nañ ni ñun yëg nañ ni nga ko doon leerale waaye asbaab yi nga tudd te sëñ Murtala di ko laaj muy liy waral fase balaa ñuy dugg ci xiyaana gi wor geek yooyu damay delluwaat tuuti ci tomb boo romboon te ñun ñu xañ ñu ci chance yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy wax naan iza ra'aytum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwijuhu ngeen ne ci te ñun du ngeen ñu bàyyi ñu tànn koo xam ne ñu nit diineem doy nañu ak jikkoom yéen ñuy wër soxna soo xam ne am na diine juddu ba baax na ndax ñeent yim waxtun kaxul mar li arbaa xañ na nag li diiniha wali nasabiha yooyu bariwut ci góor ñi ñu koy bàyyi xel ba yonent bi daaneele ci fasfar bi zaati diin taribat yaddaak yéen ngeen am sañ-sañub di tànn borom diine wala boog ku ngeen jàpp ne am ngeen ci moom yaakaar bay dugg ci yenn kër yi ba ñi ngeen di dajeel ci mbedd yi da ngeen leen di nax rek mais doonuñu seeni soxna seen soxna yi dëgg ñu ngi ci biir kër yi ci seen weti waajur yi kon ñooñu waajal nañ leen boroomi diine leen mais ñun mayuñu ñu sañ-sañ boobu ñun soxna yi ku góor ki la gëstu ba egsi yow bis boo gendikoo ci moom manki diine wala ñaaw jikko ba delloo loola say waajur ñu ne dangaa amutub yar yow ku jigéen ki ndax ñoom fekk na gëstu nañ ko ba xam ne boroomu juddu la comme li sëñ Abdou Lahad doon wax te yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax laataa muy nekk yonent nag daana sagoo bokk gi mu bokk ci Xuraysh di yax bu rëy kon sànq yaa ngi wax yax bu rëy waaye ñun jigéen ñi ñu ko bàyyi xel lañ ndax borom yax bu tuuti jikkoom day tuuti te ñun doyewuñ dara ku tuuti su ma nee yax bu tuuti nag jubluwuma ci askan mbaa deret waaye ci nit ki ni mu comporté woo du ci ndey ak baay waaye ki mu doon bañ man koo tuutal mbaa ñu di ko yëkkati su amee bi yar am xam-xam te jëfe ko dana dugg ca la sëñ ba naan al ilmu yarfa'u baytan la ibada lahu kon kooka yëkkatiku gëm yëkkatiku doon yóbbe na waa këram yax bu rëy
te ñun may ñu tànni foofu lu tax loolu ba ca des mooy bi sallallahu alayhi wa sallam ne iza sallatil mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafizat ba xadis ba jeex yéen a ma ko gën a mokkal ñu sàmmonteeg yooyu nga ñëw ci kër gi boroom kër gi du discuter ak yow mukk ci lu tax nga yéex a julli du la critiquer mukk ci lu tax naafila woo añ bu yeex njoganal lu tardé xorom su wex yooyu la góor gi kaas mais du la lijjanti ci diine ji mu mel ni kon ñun am nañ jafe-jafe te bëgg a toppe te ki ngay topp xamul yoon wi kon gëlëm dañuy daal di dal jafe-jafe dikk kon war a ngi noonu sëriñ Tuubaa bi muy digal soxna Penda Buyo Jóob dañu ko wala tarumi taatallaahi bila taati zawjiki taqyi zil ula kon ñun borom kër bu ragal yàlla bu jaar ca yoon wa dañu wan yoon wa la ñuy wër nga ñëw annoncé ñu ko bañ yaakaar ni moo ne ci yow ñu dugg ci biir fekkuñu ci yow dara mënee su koo wax ca bitti te mënuñu koo muñ war dikk na ndax yaa ñu wan lu nekkul ci yow yeneen wari société bi nag soog a tàmbali ñun waru jikko ji moo ñu njëkk a jaaxal wan ñu dëgg goo xam ne dañoo jaaxaloon ci tàmbali bi ñu ñëw ngay wuyu téléphone ci sab saal naa maa nga Dakar fekk yaa ngi marché Ocass yooyu la ñuy gis ñun ci biir kër ñun wor gi moom ñun jaaxal nañu ñun soxna yi dëgg la nag loo ma ci delloo seen blaat xam naa ne ci ñun nga jëm si waat ñun soxna yi soxna loo ta bay boo nga waajal ko loo ñu ci teg ñu tegoo ko mais ñun yéen am ngeen fu ngeen jaar am ngeen raccourci ndax ñun buñ leen jaaxalee ngeen ñu fa ne tegg wuti keneen yàlla digal leen ngeen di ñu tong di ñu yar di ñu def nu ne te ñun amuñu benn pexe kon war ngeen ñoo yërëm kon xiyaana bi duma ci sori foofu lay taxaw damay jox soxna loota di la wan ne bu dee asbaab yoo xam ne jaaxal nañu ñun mooy sababu talaax bi ci njëkk mooy dofu tawaasul manque de communication dafa am ci suñu ménage yi dafa am ci suñu kër yi ci asbaab ijtimaaiya la kon bu dee ci xuluqiya yi ma yem foofu jox soxna loota bañ del siwaat insha allah jërëjëf kii daa mel tey moom daf ñu doon waar de wala da doon tontu wala da doon waaraat gaa yi ngi ne tekk rek de góor ñi yéen la ñuy waxal nag nee nañu est-ce que duma far xaw a toll nekk ak ñoom rek ba kii bi jàll ndax question bi moom compliqué na nee na yéen góor ñi wala ma bokk ci yéen góor ñi yéen daal tàmm ngeen saa yu ngeen di ngoro da ngeen mel ne ay jullit ngeen rek bu ngeen duggee ci sëy bi nag yéen daal xorom si ëpp naag sa lal sa napp bi ràpp naag sa lal bi lu tax andi woo dara bu weex beeg yooyu ngeen di contesté waaye mbirum diine dara ñoru leen ci te daa mel dëgg la nag seen plan gars yi bari woon na est-ce que ñi ngi wër sax borom diine est-ce que bareeti na sax ni ko soxna Bintu bii di waxee itam ñi ñu yar ba ñu am diine te ñuy ay jigéen ak ñi yaru ba am diine tey ay góor soxna la tam waaw ñi ngi bàyyi xel nag question yi am na ñuy wër ku am question boobu bëgg a posé rek dana am 20 minutes yoo xam ne danañ ko bàyyi ci mujjantal gi ngir question yi bëgg a dugg dégg ngeen waaw ma jox soxna loolu ok soxna Bintu dama lay fekk si ci loolu nga wax maanaam léeg-léeg ngay dugg ci sëy ñu gëm loola loo xam ne da ngay dem ba ca biir du bokk ak la fa nekk te daa mel ni dugg a gën a yomb bu génn la ca dugal du la ca génne kon itam ñun itam nañ ñuy may sensu ñuy tànn borom diine surtout ñuy tànn borom diine mais man fi ma damay ñëw tuuti nag ci mbokki jigéen ñi ndax ci asbaab yi daf cee bokk wala bala maa ñëw ci jigéen ñi damay ñëw ci point bu Sëñ Abdou Lahad ñëw muy bu am solo mooy léeg-léeg maanaam li nga xamante ne bi mooy indi problème ba sëy tàggalikoo di am mooy lan mooy ñaar ñiy sëy mawadda ga suñ borom waxoon wa rahma maanaam cofeel gi war a nekk ci seen diggante ak yërmaande moo fa du nekk léeg-léeg nag problème bi dina jóge ci góor ñi surtout ñun suñ côté yi am na ku ma ko mas di wax
ni ma man daal yéen waa Touba seen sëy jaaxal na ma moom daal togg añ yóbbu reer joxe kafe ngoon togg ca keesu jigéen ñi foofu fan la maanaam fan ngeen di amee jokkoo ba mawadda war raxma googu ngeen man di ko dundal te yonente bi sallallahu alayhi wasallam dañoo jàng ci sunna ne daf daan bëre ak ay soxnaam daf daan dimbale ay soxnaam ci seen liggéeyu kër loolu Aïcha moo ñu ko nettali nee na yonente bi buñ masaan nekk ci liggéeyu kër gi day ànd ak ñun te kooku yaakaar naa mooy gën gi mbindeef mooy suñu royukaay waaye léeg-léeg nag ñàkk mawadda googu war raxma day jóge ci jigéen ñi de soxna Bintu léeg-léeg ci jigéen ñi lay doon ndax yàlla dafa ne góor da ngay takki soxna ngir lan li taskunu ilayha ngir ñu nekk seenu dalluwaay mais dalluwaay nag dafa war a bànneexe léeg-léeg nag jigéen bi ci boppam mooy ñëw ci kër gi bàyyandiku ba góor gi même maanaam booy bëgg de faaw da ngay bëgg lu bëggu kon jigéen ñi tamit war naa mel nuñ koy bëggee moo tax yonent bi def ñoo jàngal ne xayru nisaa'i nee na gi gën ci jigéen ñi mooy imraatun isa nadarta ilayha sarratka yonent bi nee na jigéen gi gën ci jigéen ñi mooy jigéen joo xam ne saa boo ko xoolee su sa bët ne jàkk ci moom rek nga yëg mbégte mu bégal la ci ab taaram fonk boppam ba mel na mu war a mel waaye nag ci lu yiw tagalam gu jekk wala mu def muraayam gu jekk sañse ba jekk sor yéreem yu rafet nga xam ne bu sa bët ndax lu rafet bët saa bu gisee lu rafet rek day communiquer ak xol bi su boobaa ma wadda googu day daal di da nga koy daal di yëkk waaye soxna soo xam ne nag wax dëgg yàlla du sang du sañse du xeeñ du neex kooku nag boo ko bëgg tamit moom moo jëmbatut luy aaral ma wadda googu war raxma moo tax yonent ne imraatun iza nazarta ilayha darratka soxna soo xam ne soo ko xoolee rek yëg bànneex ci taaram waaye soo ko xoolee yëg bànneex ci ni muy toppatoo sa kër ni muy organiser sa kër waaye ni muy doxalee sa kër toppatoo sa njaboot waaye organiser sa kër ba saa boo ko xoolee rek ak ni muy doxalee sa kër nga yëg mbégte ci moom toppatoo say jegeñaale waaye yonent bi nee na jigéen joo xam ne tamit isa amarta ata'at soo xam ne soo ko digalee mu jëfe ko te loolu soxna Bintu ñëw na ci léegi ci wasiyatu soxna Penda Jóob Sëriñ Tuubaa di wax ne wal ta'lami anna jihaadan niswati fii ta'atil azwaaji duuna miryatin xamal ne kat jigéen jihaadam mooy lan mooy topp boroom këram waaye màggalu poroxaan jot sa boroom kër ne la bul màggale nga ne ko màggal ak soxna jaara gii dooma ci tee dem ba ñu ma ci dara nag foo bëgg ñu dem fa te xanaa xamoo ne soxna jaara li ko may li mu am mooy topp ndigal yow nga ne da ngay bàyyi ndigal loolu su boobaa xañ nga góor loo xam ne xaqam la ci moom waaye yonent bi nee na jigéen joo xam ne soo ko wonee ginnaaw isa xibta anha xafisatka fii nafsiha wa fii maalik jigéen joo xam ne soo ko wonee ginnaaw mu sàmmal la boppam foo dem sa xel dal ndax da nga xam ne du la masa mooy du la masa wor waaye jigéen joo xam ne dalay sàmmal sa alal nga xam naa point boobu moom bu yitteel kalaasu sëñ Murtala gi lay doon dalay sàmmal sa alal ba du la yàqal kon jigéen ju mel nii yor melokaan yu mel nii est-ce que góor dina ko yor di ko sàggane est-ce que jafe-jafe dina am bu jigéen ji melee nii est-ce que jafe-jafe dina am ba sëy di tas kon ñun jigéen ñi tamit nañu xoolaat suñu toogaay ndax yonent bi nee na ad-dunya mataaun yonent bi nee na àdduna si bànneex la maanaam bu nee bànneex la mooy lu ñuy jëfandikoo ngir yëg bànneex mi ngi fi wa xayru mataa'i dunya almaratu saalih wa xayru mataa'iha almaratu saalih yonent bi nee na bànneex bi dàq ci àdduna mooy soxna su baax kon ñun itam soxna yi ngir sëy yi man di yàgg nañuy xoolaat suñu toogaay ngir kat la yàlla namoon ci sëy ngir ñu nekk dalluwaayu góor ñi ñu man koo nekk waaye tamit suñ mbokk góor ñi am na point boo xam ne xaw ma diggéen ci ñëwam déet waaye war nañ cee bàyyi xel de léeg-léeg day tas sëy de mooy ta'addudu zawjaat yàllaa ko maye waaye aaya bi da ngeen koy faral di dagg suñ borom ndax ne fankihu maa taaba lakum minan nisaa'i masna wa sulaasa wa rubaa foofu rek la ñuy yem soo waxee ñu ne la yàllaa mu may damay takk ba ñett ba ñeent waaye fu aaya bi daanoo duñ ko mos a àgg fa in xiftum allaa ta'dilu fa waaxida
waaye suñ borom dafa ko daganal ba pare teg ci ab sart boo xam ne soo ko mënta matalee bu ko def ndax yàlla moo la ko daganal waaye moo la tegal ab sart moo ne la soo mënta maandu ci seen diggante yemal ci benn soo mënta maandu ci seen diggante yemal ci benn mais ñoom dañuy dagg aaya bi rek foofu lañ koy yemale yow takk soxna nag andi ko ci kër gi bëgg koo jël ña fa nekkoon di sonn nga bëgg koo teg ci seen kaw ñuy cëpp-cëppi su boobaa nag day indi sëy yu jëngu de génn jigéen du ko nangu la muy jur nag mooy sëy bu tas waliyasu billah waxtaan yu am solo yi waaye duma nangu benn yoon toor bi ñu koy teg jigéen ñi ndax ñoom li ñuy wax daxiya victime lañ ci mbir mi nit ku xamut fenn nga jeng-jengee ko fa nga ko jële woon andi ko ci biirub dëkk wala biirub kër mu tumuranke lool lu ko perturbé day yomb yaacaaral gi nga doon wax lu ma metti la ndax buñ sañoon ñoo fi gën ñun soxna yépp sëñ Murtala tuddoon ko te jaaruma ci bi may commentaire mooy que ni da nga ne jigéenu dafa gaaw a bàyyeeku rawatina ni ngeen koy waxee ñun waa Touba ñun ñi nga xam ne xeer yi ñun ci suñ kaw lay dal dëgg la dañuy bàyyeeku ndax yes baaxut ci doomu aadama mooy découragé di nga gis gone gu daw ak kub néeg defe ni yaayam a fa nekk xel yim daw ba dugg bu taxawee ci bunt bi malheureusement lim foogoon ne moo fi ne newu fi ñun looloo ñuy dal dañuy daw ak xel indi bagage indi pas-pas waaye ne yulub ci kër gi rek fekkuñu fi dara ne yàcc nag dootuñu ci man dara ma dugg ci boutique di jënd ci Daaru Minam gi waajaa ngay commentaire ci jigéeni Touba nu mu ko neexee naan dangay ànd ak ñoom 6 mois ñu toll ne sa yaay kenn xamut lu ñuy nuróol gonek Dakar di nga ko yor ay at muy call ci sa wet te kat ki koy wax kilifa la ma ne wax dëgg wax ji sama yoon nekku ci waaye tontu naa sama wecc rek laa doon xaar ma ne ko jërëjëf yaboy bee ñu jàpp yaboy bee ñuy bëgg a rey gonek Dakar ngeen nangoo àndal restaurant financé ci moom lu ñuy mën a dundal semaine ñun mais ñun kuñ ne kañ ànd xayre gii nga bañ ne du ma sa morom ñun yaboy bee ñuy bëgg a rey ak ceebu ñebbe bi guddi góor ñi dee leen dem ci restaurant yi nag dee leen jënd dibi dee leen togg ndawal donte benn yoon la ci semaine bi loolu kat jaadu na kat lii di wóoru de waaye nag soxna Bintu nag ya booy wax dëgg yàlla mayut kenn taxut kenn tuuti nag gaa yi di lekk pat bi di am lu leen neex tom bu am solo la nag li mu wax nii lu mat a bàyyi xel la itam mooy nit ki yaakaar naa dencal ëllëg moo amut solo te jamono yi ngay dund ak njaboot lépp loo man ci luy tax mbégte am mbégte sax seen diggante itam nit ki waru koo bañ ndax Seex Abdu Lahat Mbàkke mu baax ma daana wax lu am solo daana wax ne ab ànd de ñaar rek ko yàq mooy tege lees mënut ak gàntu lees man te yaakaar naa ne borom kër itam ci biir këram war nay jéem a bégal ak njabootam waaye soxna Bintu nag man njabootu fii daf ma xaw a jaaxal tuuti ndax léeg-léeg boo demee Dakar famille bi daanaka mooy famille toi et moi man la yow la ak ñi su ñaari doom xam nga ñooñu boo jëndee kilo pomme sax man koo lekk ñaari yoon fii nag famille bi dañuy man ñaar fukki nit ak juróom-ñett boo leen bëggoon a jëndal pomme pour ku nekk am benn doom il faut nga peese lu mu néew juróomi kilo te juróomi kilo yi pomme bu nekk 2000 20000 nga bëgg a jënd boo bëggee jënd ndawal itam bëgg a togg juróomi kilo wala ñeenti kilo bëgg caa def ndawal il faut nga togg nga jënd ñetti kilo lu mu néew te ku ci yor sab loxo ñaari yoon mu jeex te mënoo beru it di ko lekk am na sax borom kër yoo xam ne moom dañuy beru moom toujours ñu ngi dem di jënd dibi doxantu bu ñëwee raxasu ba sell fexe tëdd loo leen jox ñu mose tuuti ne la baax problème la de léegi problème boobu ndax day dellu rek ci góor gi ndax bëggu ko wala day dellu ci ne ay moyens financiers moo ko mayut moyens yi mu am ndax xam na ne bu ko bëggee def ci kër gu mag gii ak mbooloo mii fi daje ndax Tuubaa moom moo ci raw ndax kër gu ne am na fa ñu ëpp waa kër ña nga yilif ñu fay dund ñoo xam ne yaa leen yoraale boo leen bëggee ñu lekk banaana ci suba gi bu bëccëgee ñu lekk orange bu guddee ñu lekk pomme doog a tëdd il faut nga doon ab millionnaire de il faut nga doon ab millionnaire est-ce que du looloo tax rek yabooy bi di am léegi yabooy bi waaye boo jëlee tuuti ci mu xam sa bi boole kook laax bi ca fayal daqaar di nga am yi nga soxla nag yow soxna si yi tax ñu mën laa xool dina génn de Sëñ Abdu Lahat
ñu ñëw ci deuxième tombe bi dafa mel ne waxtu wi nag 15 minutes rek moo des kon ñu dem ci question réponse yi doog a tëj incha allah nga ñëw ci beneen tombe bi mooy cause yi nga xam ne ni cause sociale la cause sociale yi nag mooy famille yi dañoo dugg ci sëy yi ba mu ëpp te lislaam boolewu leen ñoo ci boole seen bopp ba pare nag ne ci lëjj sonal ci nit ñi waaye jur yi xamuñu luñ doon ci soxna yi ak soxna yi seen doom yi jàpp nañ ne da ngay yilif nit ba mu yilif kenn nga fas yéene koo boole kooka yilif problème la de yilif nit ba mu dem ba am sikkim yor soxna yor yi doom nga fas yéene yilif ko rek ba keroog muy dee wala nga dee bàyyi ko loolu problème la léegi-léegi itam danañ dugg ci sëy yi ci anam goo xam ne ci parloo jafe-jafe la jafe-jafe la te loolu buñ dul xoolante di ko wax dana jafe te xoolante bi jàpp naa ne mooy delluwaat ci ñun ban société lañ bokk ndax bu fekkee lislaam la fii rek la am nag loolu ndax boo demoon ci naar yi duñ dëkk ak seen ndey duñ dëkk ak seen baay boo demoon ci tubaab yi duñ dëkk ak ndey duñ dëkk ak baay ñey sëy ñi ngay sëy ci seen biir fii nag moom ñépp da ngeen ciy nekk rek toujours dañ lay yilif doo nekk mag ci ñoom doo am baat ci ñoom compliqué na de simple la. jërëjëf sëñ Mourtala daanaka mën nga eggale li nga doon wax ndax yow dugg nga ci bu baax a baax am na solo lool macha allah xam naa waxtaan wi xaw naa yàgg waaye xam naa société bi soxla na ko de li ngeen di wax nii sëy bu tas daanaka yow ko tas moom moo tax dëgg-dëgg maa ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax soxna Lot garde alal tomb la bu mat a dellusi soxna yi day mel ne dañuy jàpp ne moom sàcc moom sa borom kër dara nekku ci waaw sàcc moom sëñ bi sàcc la rek sàcc sëñ bi baaxut de léegi da am na fi benn soxna boo xam ne man damay li ma doon wax naan léeg-léeg ñu jàpp ne ñu baax ñu jóge ne waaye am na ñu baax ba léegi am na soxna kenn ci gaañ yi fii koo xam ne yàlla na ko yàlla yërëm faatu na waaye li ñu ko nettalil bi ñu koy denc war na tax jëpp jigéen mu farlu ci denc alali borom këram soxna si bis borom këram dafa toll ci ay jafe-jafe soxla daal alal mu ne ko léegi de man de am na lu ma dencoon ndax bu ma la ko joxee loo ma ci dogal man loo ma ci fasal daal mu daal di ko cay fasal lam ko cay fasal dama koy tënk rek mu daal di yëkkati som ba jox ko borom kër ba di ko sant mu ne ko maanaam daal wax ja mooy jëru mu koy sant ndax alalam mu laaj ko nu mu demee mu ne ko weccet yi mu doon bàyyi ci poosam bu koy fóot bu lambee poos des ci weccet da koy denc weccet yooyu mu doon denc nag moo dem ba egg ci som bu rëy mu denc ko bi mu toll ci ay jafe-jafe mu yëkkati som bi jox ko mu ne kon jëru nga may sant ndax sa xaalis la ma ne ñii di waxuma la fop weccero di fekk ko sa poos di ko denc waaye bis buñ ko gisoon doojo jote ndax jàpp nañu sàcc sa borom ko dara nekku ci ma ne sàcc la foo ko mën a fekk soxna Bintu dëgg la li nga wax lu wér la jigéen dafa tumuraanke dañ koo jële ci ak kër yóbbu ko ci geneen kër waaye nag xam ne sëyit fa mu jóge bañ leen di tagg moom da ko war a liggéey fii bañ koy tagg moom it ndax sëy moom du neex mukk waaye dañuy muñalante xanaa yàlla na fekk borom kër bu ko dégg te jàppale ko waaye kër yi li tax soxna yi bari li ëpp soxna yi ñoo dul mat lañu doon ñaari jigéen joo xam ne daa mat palaasam dëgg soxna fekk ko fa du yomb jigéen joo xam côté boo ko xool ci ni ko soxna loo toogee da nga koy gis sa xol di sedd sa xol mi ngi sedd ci la sa bakkan di yëg sa xol mi ngi sedd ci la sa bët di xool sa xol mi ngi sedd ci li ngay jëflanteeg moom sa xol mi ngi sedd ci loxoom sa xol mi ngi sedd ci lépp waaye mais kooku pour nga wutal ko soxna sa jafe-jafe ngay am ñàkk a matug jigéen ñi nag mooy tax nga gis keneen indi kon liñ naan sax bañ wujj ñàkk la wutal wujj bi ci gën a gaaw mooy mat la nga doon rek soxna Xadija
diiraa sangu sayyidina Muhammad di ko yor sallallahu alayhi wa sallam tegu ca keneen kooku day soxna su mat place mooy li taskunu ilayhaa ji soxna lootu doon nekk kon bari na ci loo xam ne wax dëgg soxna si ci jigéen ñi lay dellu góor ñi matuñu de waaye yow mii yaa ma gën a xam ne bari na ci loxo ci jigéen ñi lay dellu jigéen ñu bari saa bu ñu waajee ba solu seeni doom laxasaayu leen ndax xam ne waajur ngir bàyyam ci ngénte la jëm jigéen ñu bari fii saa bu maanaam bu ñu waree nekk ak seen borom kër yu xeeñ kutt lañu sol duñ taaru duñ wàcc ngi sa ñëw sëñ bi loolu dëgg la problème moom société wàcc nga xam da nga tuwaaletu nii rek kay ñëw lu neex ñëw de ne ko jege sa borom kër loolu moom amul moom daanaka boo waajee bu ne daa jëm ci ngénte wala ceeb loolu ngay fekkee góor yi ñoom duñu waaj ñoom it di ñoom dañuy jàpp ne dañoo war lañu war a waajal rek kon daal mbir mi moom foo dem fekk ko fa waaye jigéen ci sa côté yow del waaj rek mën naa am dugg ba ca tegwaat mooy lan mooy gis nga loolu ci lay duggee sax ci wàllu société gis nga jigéen ni muy sëyee ci bawal gi ma nekk jigéen juñ fi tagg xaw ngaa dee jigéen juñ fi tagg xaw ngaa dee ndax sëy du yàgg ki nga ko séqal dong bu fekkoon ne sëy yi dañ leen a boole bàyyi yéen ñaar képp ngeen sëy dëgg li ëpp ci jafe-jafe yi du am bari na ab tas bu am judduwul ci ñaari way dencante daa am li sëñ Murtala doon wax ñoo xam ne nii dañuy dugg ci sëy bi te am ca doole lool bala ñoo te duñ ca dara bala ñoo tagg jigéen bi day sëyal borom këram sëyal ay goroom sëyal ay njëkkeem sëyal waa koñ bi waa mais nit la nag dara du ci manqué ñu doon laa tagg moo tax jigéen juñ fa tagg mën ngaa waat ne xaw naa dee daj na lu mburuma day jul te taal ndax sëyal na borom këram sëyal nay goroom sëyal nay njëkkeem moo tax sëñ Tuubaa ba muy ñaan soxna su baax buñ ko yemoon ci ñaanam ga kon jigéen du sonn wa zawjatan wa tawbatan qubilat ma miknatin rufiat lu mu ca teg ma zawjatin saluhat waaye lu mu ca teg bi diini yàlla saluhat niwut saluhat bil aada mooy lan mën naa yàkkale mën naa suukar li ñuy joxante ay yebbeeg ay suukar skoor ak tànki njëkkeeg fàllaray nijaay ak moom daal tey nga dee moom te loolu boo ci bàyyi ñi ngi xaar nga amul xew ñu denc seeni xeer fañ la war a seedee lu baax lañ naan muut ñi ñëwoon ñëpp ne wax xanaa diw daa baaxut gisuñu kenn kuy tagge bi nit ñi soxate ak ñoo soxat moo tax jigéen ñi wax dëgg yàlla ku leen loolu moom dama koy wax tamit dëgg rek fii kuñ fi tagg xaw ngaa dee moo tax ku fii sëy baye ba nga waaj lay tax ñu tagg la sa jëmm du ko fekk waaye nag nga def te yàlla tax rek xam ne aadaa la ko forcé waaye du diine cause yooyu nag ci wàllu société mu bokk na ci li gën a joué ci sëy yi di tas waaye buñ la bàyyoon yàgg sa soxna mën na am jafe-jafe du bari moo tax sëy yu bari léeg-léeg am na ñoo xam ne dañu am seen fulla ak seen fayda buñ takkee soxna dañuy dañ sampi seen kër donte liñ war la seen yaay nag dara du ca manqué waaye sëy yi waajur yi dañ ca am doole lool dëgg la képp ku takk soxna mu ñëw ci kër gi war naa fonk say waajur loolu moom si jigéen ji sax xam ne daa war a fonki gorom waaye waajur yi daa war a xam ne it daa war a jàppale gone yi ñu sëy ñoo ne te bari na waajur woo xam ne li muy bëgg soxna doomam ju góor di ko jëflanteeg moom dara du ca manqué soxat ci moom lool doomam ji jigéen bu sëyee ci barab ay gorom jëflanteeg moom mu jàmbat kon lépp loo xam ne bëggoo sa doom yu jigéen bu duggee ci beneen société ñu koy jëflanteeg moom xamal ne doomi jàmbur jii ñu wax jox sa doom ji it yërmaande ji ngay bëgg ñu yërëm ko sa doom ju jigéen ci néegu sëyam yërmaande ji nga war a yërëm doomi jàmbur ji ci néegu sëyam waaye yow amoo yërmaande ci doomi jàmbur bëgg sa doomi jigéen te yàlla nag al jasaa'u min jinsil amal soo yërëmul doomi jàmbur ji ci kër gi sa doom it noonu la ñuy jëflanteeg moom kon nañu bàyyi xel ci loolu cause bu mooy at tadaxulul usari maanaam ni waajur yi di duggee ci biir sëy yi day yàq ab sëy sax suñu bëggee lijjanti ko yomb bu ca loxo yu bari bu ca kàddu yu bari bu law lawee rek jafe-jafe moom bu law lawee rek lijjanti ko du yomb kon bokk na ci li indi tas yi mooy waajur yi dañ ciy dugg bëgg jigéen ji mat ci côté yépp te jigéen mun ko mat ci côté yépp mu ñàkkal xemmem teef borom kër ba di ko jóo baat yu naqari
diw mi li muy jëflante man ba diw moomee doon sëy ak moom amatul benn pexe mu fase ko. kon bari na passé moo xam ne ci wajur wala soq ko waaye du ci borom kër bi. ba ca teguwaat ci wàllu société mooy communication daa baax seen diggante bu jafe-jafe amee dee leen waxtaan lu mu mënta saafara amul waaye boo jàppee mu jàpp te kenn du wax morom ja dara mais loolu daanaka sawar la woo xam ne daa daje ko mboob rek seen diggante pour tàggali ko day yomb lool mais communication bi daa amatul ci ñaari way dencante kër goo dem loolu moom damaa jaaxal mu ngi réseaux sociaux yi day tas sëy de réseaux sociaux yi ma ne day tas sëy laa wax da ngay dem ci kër soxna saa nga fa ne yor appareil di whatsapp borom kër baa nga ne yor appareil di whatsapp gone yaa nga ne yor seen appareil di whatsapp kër gi daal kenn ku ne sa appareil ngay waxal kenn du waxtaan ak morom ja loola nag nga jàpp li mu jàpp ngeen am jafe-jafe war ko waxtaane jafe-jafe waxtaane wu leen ko waaye kenn ko ne mi ngi ci boppam manque de communication boobu day waral ak tas am ndax naqaru xol boo ko génnewut yulli ko ngeen waxtaane ko yow it nga am naqaru xol weneen yulli woo ko ngeen waxtaane ko naqaru xol buy continuer mën naa waral seen diggante ak tas am ca ba ca defewaat mooy ñàkk maîtrise ci wàllu société jigéen moom xëy na sax góor a koy tane ci wàllu góor dañoo wax ne parce que bu nekkoon ci loxol jigéen saa bu meree fase bopp moo tax yàlla mi xam tempérament jigéen moo tax fase ci loxol góor la ko teg ndax góor a ëpp maîtrise ci wàllu góor waaye nag li ma waxoon ci njëlbeen mooy ñaan baat ak gaaw koo maye loolu it problème mu société ndax ki nga xam ne da nga koo teg ñaari ci condition yu baax sabab yee tax mu ñaan baat léeg-léeg du am masalan nga tabax sa kër yóbbu fa sa soxna ak njabootam boo gisee Dakar bari na problème mu société boo xam ne duñ ko am ñoom xëy na kay tiir moo leen di jàpp ndax lan kenn ku ne këram jigéen ju ne ak këram ak i doomam beneen problème ba ngay am kay mooy doom yi léeg-léeg duñu xamante kon li ñu war a associé du am kenn ku ne mën na am doom yi bàyyi doo xam du xamante ak moom moo tax avantage bi moom boobu duñ ko am waaye nag ci wàllu jàmm moom kenn ku nekk këram du am benn jafe-jafe buy am ci wàllu bu leen di gaar waaye maye baat mag ñi la daan taxe ñu maye baat dawul yomb bu ñu la may am na koo xam ne ci góor danaan man de ku ma ñaan baat ma may ko déet way sëñ bi ki koy ñaan bëgg ko daa mer rek li koy firndeel mooy mën na laa ñaan baat léegi génnaate léegi kon bul ko may dawal rek ne ko génnal ne bi génnal boo ne ko génnal ne bi mu lànk nga jàggate ko génn ci biti tëj sa néeg jógal fi nga naan ñaan baat dégg nga ndax am na génn kilifa gu mag fii goo xam ne sëy nag benn soxna ba màggat ak soxna si bañ ami sët waaye léegi li mu ànd ak soxna si lépp muy def ba saa bu ko soxna si ñaanee baat rek mu bind ko fenn fu mu ñaanee baat mu bind fenn rek fu mu ñaanee baat mu bind fenn rek bañ màggat ba yor seen i sët ba mu gëstoo kayam yi mu bind yépp ci bi ñu ko ñaanee baat yaakaar naa su mu ñëwul mat na téeméeri yoon ñu ñaan la baat ma yow mag ñi dañoo mënoon a yor jàmbar piire yi noonu am na ji am siñ diw bu taxawoon fii ne naan man ne ko ma ñaan baat may ko dé waaye siñ bi bul maye yaa koy dund rek danaa la wax léegi li tax bul maye képp ku maye baat jigéen te fekk ngeen jaboot da nga am jafe-jafe njaboot ndax la nga bëgg say doom pour yar ko léeg-léeg dañ la cay xoroñoo ñam ngir la nga leen bàyyi moo tax fase moom na nga ko xalaat bu baax a baax am na génn góor goo xam ne yàgg naa ko wax ci waxtaan moom góor goo ku mu yor moom xam naa ne du la may baat moom góor mag ñi dañu xoromoon de am na génn góor goo xam soxnaam da ko doon ñaan baat léegi nag góor gi nag defal ndànk dina la may baat defal nga bëgg ko may baat rek defal ndànk dina la may baat nee na mu bàyyi ba soxna si meram jiif mu dem ca daral ga wut fab gàtt defar gàtt ba dagg baat ba supp baat bi sëñ bi ba masha allah mu ñëw tegal ko soxna ko baat nga doon ñaan baat a ngi nii kooku kum yor ñaan baat bu tax nga tàggoog moom kon góor ñi bàyyi leen ku leen ñaan baat ngeen jox ko waaye ni yéen jigéen ñi it kenn bàyyi leen ñaan baat yéen itam ndax baat ku koy faral di ñaan léegi ñu may la kuy faral di ñaan rek waa ji day mujj sonn neen naa ko far maye noppalu nga mayewu ko ci xolam bu sedd waaye da koo maye ngir noppalu
te jigéen ju fi ñaan baat ngir sa bànneexu bakkan da nga duggaat ci beneen sëy boo bëggee sëy te li la naqari woon fii ba tax ngay ñaan baat boo duggaat ci néegu sëy da nga fa fekk lu ko gën a naqari te doo mën a tas ndax dañ naan diw dul sëykat am na te léeg-léeg li ma waxoon ne ci wàllu société am na ñoo xam ne duñu sëy te bëgguñ ko sëy naa ci nett li benn jigéen boo pour walla ne jafe-jafe sa jafe-jafe kër del suturaal sa bopp di suturaal sa borom kër bari na jafe-jafe kër yooyu weer te ki nga koy weeral moo la ko ëppale fop daa suturaal boppam yow yaa yiwul rek di weer sa bopp waaye jafe-jafe yi ci kër yépp la kër gu amul jafe-jafe amul kay jiite kër ga wala ñay nekk ci ka ñooy yeewu ba suturaal seen bopp rek jenn jigéen joo xam ne day topp di weer boppam ba am jigéen ju ko dégg ne ko léegi nag saa bu nu dajee fi ñuy roote jigéen ji naa ko mu yow mi tasago ba léegi man de kii xam ji ni ñu xam na léegi de mu yow mi tasago ba léegi fu ñu dajee rek mu delloo buum ci boobee mu yow mi tasago ba léegi di jay jigéen ji di ko jege ba jigéen ji ne day fay daa ji dajal ay bagaasam ne day fay léegi nag bi muy fay mu ne bala moo dem na jaar ci soxna si ko doon wax naa ma yow mi tasagoo ba léegi pour tàggu bi mu ñëw di ko tàggu si nag booba kër yi mën nga bala nga dugg ci kër gi mën ngaa séen ki nekk ci biir te doo la séen bi muy laataa dugg mu séen ki ko doon wax naa ko ma yow mi tasagoo ba léegi borom këram dóor ko ba yow bi mu gisee borom këram dóor ko ba yow ko mu delluwaat ndànk dem yebbi boobu di yebbi jot na ci ëllëg suñu dajawaat fañ doon roote mu delluwaat boobu ci bay wax ne ko mu yow mi tasagoo ba léegi mu ne ko man ka dama eggu ñu may dóor ba di ma yeew nag mu xam ne gis na ko naroon naa yàq ëpp sëyam ci koo xam ne li mu koy digal mi ngi dund lu ko gën a metti loolu misaal la moo la jox yow jigéen bi loo mën a dund sëb sëy bu ci weer sama bi may mujjee nag ci wàllu société mooy gis nga société bii dafa soxat ci ëpp sëy société bu soxat ci ëpp sëy la ñu wax moo tax ñi yàlla jox barke dëgg-dëgg mën nañoo bañ a yàgg ak jigéen ndax da leen yomb moo tax te bëgguñu lu metti waaw ñi yàlla jox barke ma ne mën nañoo bañ a yàgg ak jigéen laa wax ndax société bi daa soxat te ñoom lu metti moom xalatuñ ginnaaw yomb na leen kàjj rek mu jàll wutat ki nit waaw moo tax lu bari ci jigéen ñi léeg-léeg dañuy ragal ñenn borom sant yu gàtt yi laa wax dañ leen di ragal de moom waaw ndax dañ leen yomb moo tax ma ne dana yomb dégg naa dana yomb moo tax dégg naa dana yomb moo tax waaw borom sant yu gàtt déet taxaw rek borom sant yu gàtt yi man moom laa wax waxuma loolu moom man dama ko santam gàtt man kii loolu rek laa wax man waxuma kenn dama ne borom sant yu gàtt yi daal nee nañ dañ leen ragal ndax jigéen soxna da leen a yomb ndax société bi daa soxat ci ëpp sëy te ñoom lu metti moom xalatuñ moom fi ñu bëgg ngay jaar rek wala ñu kañ wutaat keneen léegi nag moo tax ma wax ne ginnaaw société bi daa soxat ci ëpp sëy buñ yërëmantewul rek du baax kon nañuy jàpp si motalaat ci jàppalante yëreen bi ndax société bi moo ñu ko obligé bu fekkoon dañuy bàyyi suñuy soxna ñu dem sëy rek mu sëyal ñu sëy bu neex kon jigéen du am jafe-jafe duñu am jafe-jafe moom waaye nu sëy foog da ciy dugal loxam te par la force da cee war a bokk bu ci bokkul jigéen ji du amu tagg ci ay njabootam te jigéen lan lu mën a am aw xewam ñu tagg ko moo ko gënal jigéen lu mu mën a am ci xewam ay takkaay ak ay njëkk ak ay teraangal yooyu yëpp lu mu ko mën a defal ci xew yi te ñim dëkkal tëgguñ ko du nekk à l'aise moo tax dañ rey seen bopp ngir tagg wañi am ci ngénte ak céet waaye yërmaande ji rek yal na yàlla dimbale ñu ci xol yërmaande